ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam nu bëgg a waxtaane tuuti benn mawdu boo xam ne xam naa mawdu bi mën nañu wax ni duggante lay doon ndax dañu bëgg a waxtaan tuuti ci mbirum topp ab sëriñ maanaam waruk topp sëriñ adila yi nga xam ni tegtal yi nga xam ni référence yi nga xam ni alquran wax na ko nga xam ni daa war ci ñu wut koo xam ni mooy doon sunu gidd nekk xiyaat boo xam ni mooy nekk ci sunu kanam di nu wommat bu nu bëggee waxtaane loolu danañu yóbbu ci li arab yi di tudde li kulli makaan maqaal ci ay xew-xew ay waaxi ay yu bari yu xew ci diggante jullit ñi ay waaxi ay yu xew ci diggante ay kuréel mu indi ak féewaloo waaye mu indi ak fawda li ñu tudde fawda mooy énergie wala bokk maanaam daal kenn ku nekk indi li nga ci xalaat ak ni nga ko jàppe ak na nga ko déggee coow yu bari te dara waralu ko ludul rek ay kuréel yoo xam ni ñàkk xajoo ak li ñuy tudde exagéré ci tubaab moo leen ko andil wala moo leen ko yóbbee ndax bu alquran ne man yutti ar rasula faqad ata allah képp ko topp Mustafa alayhi salaatu wasalaam yaa ngi mel ni ko topp yàlla kon yàlla ak Mustafa ñi nga xam ne dañuy bañ yàlla ak diw suñ borom ni waman yutti ar rasula faqad ata allah ku topp Mustafa alayhi salaam yaa ngi mel ni ku topp yàlla kon Mustafa alayhi salaam mooy waasita bi dox suñu digg ak suñu borom rabbil izzati wa jalla jalaaluhu Mustafa alayhi salaam moom bi mu fi jógee it dafa am ñeneen ñu ko wuutu di nekk ay waasita diggante jaam ñi ak seen borom rabbil izzati wa jalla yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci boppam ne man ataani faqad ata allah ku ma topp man Mustafa alayhi salaam yaa ngi mel ni ku topp yàlla loolu ba tey addis la kon ab jaam mënta ñàkk xiyaat mënta ñàkk li ñuy tuddee wasila ah bu fekkente ni dafa am ay kuréel yuy dàq wasila te ñoom contradictoire bi lañ def ni ñu dàqee wasila noonu lañ amee wasila ñoom ci seen bopp danaa ko wax ci biir waxtaan wi sun borom rabbi istuwa jalla jalaaluhu nee na man yahdillaahu fa wal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan mursida képp koo xam ni am nga tawféexi yàlla orienté la ba nga am wasila am nga tawféexi yàlla orienté la ba nga am xiyaat bu lay wommat am nga tawféexi yàlla orienté la ba nga topp ci ginnaaw sëriñ bu mat sëriñ fa wal muqtadi kooku mooy dëgg koo xam ni ku yàlla wërsëgal la ku yàlla defal tawféex la mu am ak njub mun waaye nag ki sànku ki musiba dal ki nga xam ne jëmul fenn mooy koo xam ni dund na ci kaw suuf di demalee ko fekkale di yéeg a ko wàcc di dox a ko wax ba xëy faatu te amul waliyul mursid amul waliyul mursid falan tajida lahu waliyan mursida lay suñ borom wax dund ba dee te amul mursid amul ku koy orienté mooy amul waasita diggam ak boromam amul li ñuy tudde wasila diggam ak boromam kooku la suñ borom wax ni xaw ma ku ko gën a perte xaw ma ku ko gën a sànku xaw ma ku ko gën a texee di ëllëg yawmal xiyaamati akbar kuréel yooyu nga xam ni dañuy jël ayatul qur'ani yi wàccoon ci nit ñu dëng ñu jël aaya yooyu di ko fénq ci kaw nit ñu jub dégg naa ci kenn ci ñoom ba muy firi aayab suñu borom bi muy wax naan maa kaana li basarin an yutihu allahu alkitaba wal xikma wa nubuwata suma yaqulu linnaas kunu ibadan lii min dooni laa
walakin kunu rabbaniyin ma bëgg leen a laaj ba xam fii ñuy dund ci Sénégal muy Cheikh Ahmadou Bamba muy Seydi Alaaji Malik muy Cheikh Abdou Khadir Jilani ana ko ci masa wax ay taalibeem ni leen kuno ibadan lii min dooni laa ku ko ci gis na ma ko wax ñoom ñëpp li ñu waxoon seeni taalibe mooy kuno rabbaniyina ñoom dañoo tegee ci yoona ba noppi ni seeni taalibe kaay leen ñu dem kuno rabbaniyina amul kenn ci ñoom ko masa wax ab taalibeem ni ko kuno ibadan lii min dooni laa amu ci aaya boobu nga xam ne dafa wàccoon ci ay gaay yoo xam ni dañoo topp seen bakkan topploo ñi leen doon topp seen bakkan ñooñu la yàlla doon waxal foofu bokk na ci yi nga xam ni kuréel boobu dana koy dàq mooy li ñu tudde tariqa te tariqa alquran saxal ko tariqa alquran ko saxal suñ borom moo wax ni walaw istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum ma an qadaqa suratul jinni ay waajile bu ngeen ni woon coow ci tariqa bii walaw istaqaamu la wax ala tariqati baatu tariqa la yàlla jëfandikoo bu ngeen ni woon coow ci sama yoon wi tariqa lu muy tekki moo di aw yoon rek wu jëm ci yàlla mooy tariqa moo xam dañoo tudde seen bopp ahlu sunna wal jamaa te jëm ci yàlla tarixa ngoog moo xam dañoo tudde seen bopp ibadu rahman tarixa ngoog moo xam dañuy tudde seen bopp ahlu salaf tarixa ngoog moo xam dañoo tudde seen bopp ahlu shia tarixa ngoog tarixa du lenn lu waajoo xam ni daf ni ñokket ànd ak mbooloo ñu ni ko foo jëm mu ni ci yàlla laa jëm ñu ni loolu mooy tariqa suñ borom ni te kat am na yeneen tariqa sax yoo xam ne ay tariqa yu jëm ci yoonu seytaane la ba tey loolu tariqa la waaye suñ borom dani walaw istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum ma an qadaqa bu ngeen ni woon coow ci sama tariqa bii mooy lan mooy alal kitaab wa sunna mooy tariqab suñ borom ci kaw suuf al kitaab wa sunna mooy tarixab suñ borom ci kaw suuf rabbi sit wa jàll suñ borom ne bu ngeen ni ci woon coow rek bu ngeen ni ci woon coow rek ëllëg caxe gu mat dana leen dikkal waaw ma ni suñ tarixa yi nekk Sénégal moo xam ab tariqatul muridiya moo xam ab tariqatu tijaniya moo xam ab tariqatu si Abdou Khadir Jilaniya bu mu ci mën a doon tarixa yooyu fan lañ jëm dañoo jëm ci keneen ku dul yàlla dañoo jëm ci keneen ku dul yàlla tontu li mooy déedéet jëmuñu ci ku dul yàlla ci yàlla dong lañ jëm rabbi situ wa jalla jalaaluhu xalaxanaa wa mawlaana muy tariqatul muridiya muy tijaaniya muy cheikh Abdou Khadir Jilani muy cheikh Abou Hassan Saasili turuuxu tasawuf yëpp ci yàlla lañ jëm rabbi situ wa jalla jalaaluhu ñoom ñëpp ci yàlla lañ jëm jëmuñu feneen suñ borom nag ni ku ni coow ci tariqa bi ni coow ci tarixa bi jubal xocc al istixaama ëllëg da nga texe gu mat yonentu sallallahu alayhi wa sallam sun borom ni ko qul haasihi sabili adduha ila llahi ala basira annaaw ma ni tabi ani waxal gaa ñi ni leen yoon wii mooy sama yoon woowu mooy yoon mooy alquran ak sunna mooy sama yoon man ak képp koo xam ni aju na ci man suñ borom ni ko neel ci yoon woowu laay woote man ci alquran ak sunna laay woote waaye nag ma teg ko ci alal basira certitude xam-xam boo xam ni xam-xam bu wér la alal basira
bu ngay def yàlla ak li ci biir l'islam yonent sallallahu alayhi wa sallam ñëw jàngal ñu ñaar yëpp loolu mooy ad'u ila allahi ala basira moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni inna mahasirul anbiya la nurisu ma taraknahu sadaqa man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sama natt nga yonent yi fi jiitu woon liñ amee secret bi ñu amee te mooy daxwatu ilallahi tabaraka wa taala boole saahir ak baatin mu ni secret boobu secret la boo xam ni du lu ñuy donnante baay du ko jox doom doom di ko jox baay wala doom di ko jox jarbaat jarbaat di ko jox nijaay déedéet du lu ñuy donnante moom yonent moo ko wax mu ni ñun yonent yi lépp luñ fi bàyyi ci xam-xamu shariha ak xam-xamu xaqiqa xam-xamu baatin mu ni loolu sarax la ku def effort rek ñu jox la sa wàll nit yàlla yi biñ ñëwee ñoom tamit yoon woowu lañ jaar secret bi ñu amee mbóot mi ñu amee baatin bi ñu amee te doon na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du lu ñuy donnante ci wàllu njureel waaye dañ koy donnante ci lan mooy maa taraknaahu sadaqa mooy képp ko xam ne nii yow la yàlla dogal ni yaa ko war a doon ci ñoom yaa koy doon ci ñoom ci ginnaaw ba nga defee effort yu tax yàlla donale la ko sëñ Tuubaa bokk ci ñi nga xam ni yàlla da koo donale mbootum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu wuutu ko ci kaw suuf mu bokk ca ñooña mu taxawaayu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dem nag ba àgg ci jamono boo xam ni am na benn kuréel bu ñu tuddee alwahabiyatu min makka ila madina da nga naan sax min najd ila makka min makka ila madina min madina ila Sénégal kuréelu wahabiya ci ko sos mu xasisa bi najd la juddoo danaa ko wax ci kanam najd fa la juddoo jàng fa jóge fa dox tuuti ñëw màkk pour yokk xam-xamam ba ni mu ñëwee Madina Munawara ba ni mu créé kuréel boobu ñu tudde alwahabiyatu léegi nag mu am beneen kuréel boo xam ni alwahabiyatu fii Sénégal ñu ne ci sama téléphone ñu may ma ba ma waxtaan ba noppi mu am kuréel boo xam ni ñooy alwahabiyatu fi Sénégal alwahabiyatul aswad fii Sénégal mooy wahabi yoon yi nga xam ni ay neegar lañu te ne fii ci Sénégal wahabi yoon yi nga xam ni nit ñi ñuul lañ te nekk ci Sénégal mu am taxawaay bu nu taxaw ci ni dañoo jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko muy nit ku simple Muhammad daal rasulullahi la woon doon dund ci kaw suuf yàlla yónni ko faatu na jeex na abaana ñoom noonu lañ gise ñoom Muhammad abaana maanaam daal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal nit ku simple la ko xam ne bi mu faatoo mënalatul kenn dara ñu dem bay wax ñoom al wahabiyatul asfat fii Sénégal dégg naa ci seeni làmme ñuy dem bay wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënta ramm kenn mënta xettali kenn yàllaay xettalee yàllaay rammoo te bis bu ñu jàng alquran man sallasi yasfahu indahu ila bi isnihi ñu di ko jàng waaw ginnaaw ilaa bi isnihi la yàlla wax ilaa bi isnihi suñ borom tabaraka wa taala am na ñoo xam ne dana leen jox al isni bu keroogee yowmal qiyaam ñu ramm nga sañ a taxaw ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax mënta ramm da ngaa xam ndax ay waa jile waa léegi maa ngi lay laaj fooy teg wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jim waxoon ni yowmal qiyaam juróom-ñaar fukki junni nit yoo xam ne sawara yay na leen dem sawara képp lañ war a def Ousmane ci boppam yàlla jox ko al ism mooy yàlla jox ko ndigal yàlla jox ko garaatu Ousmane jóg rammu leen ñoom ñëpp dugal leen àjjana waaw fooy teg wax jooju te Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax
wax jooju foo koy teg waxuma sax de ñoo xam ne ay jullit lañu waaye dama ni ñoo xam ne yàlla atte na leen ba dem sawara képp lañ war a def dem sawara rek yàlla jox ndigal Seydina Ousmane mu ni ñokket rammu ca juróom-ñaar fukki junni yóbbu leen àjjana alwahabiyatu fi Sénégal alwahabiyatul aswad fi Sénégal ñu déggaat ci ñoom ñu ni gàmm biddaa la nee nañ gàmm biddaa la waxoon naa ci télévision Touba TV ni gàmm mësta doon biddaa te du doon biddaa ba ilaa yawmina haasa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis toog na ci jàkkaam wala ca barabu toogu kaayam ku ñu wax Kaxaab ibnu Suhayr ñëw fekk ko mu toog mu di ko tagg ak xasiida gu ñuy tudde alburdatu xasiida gaa nga tàmbalee ci baanat suhaadu fa xalbiyal yawma matbuulu baanat suhaadu fa xalbiyal yawma matbuulu xasiida googu bi ko Kaxaab ibnu Suhayr di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mujj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñokket jóg simmi manto bi mu sol sànni ko Kaxaab ibnu Suhayr sëñ Tuubaa ñëw ni jaawastu Kaxban wa Asana gis nga Kaxaab ak Asan lañ doon def ba Rasulullaay di simmi seeni yére di leen may mu ni def naa lu ko fawxa ba tiim leen ca kaw nekk seen supérieur ci wàllu tagg Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam bi muy tagg yonent bi moom sëñ Tuubaa ba raw Kaxaab ak Asan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam simmi manto baatin solal sëñ Tuubaa simmi manto baatinam solal sëñ Tuubaa ku mu neex kum naqari loolu la yàlla def manto baatinam la yonent bi simmi solal sëñ Tuubaa te wallahi mën naa koo layal fil Qur'an wal hadis mën naa koo layal de fil Qur'an wal hadis alwahabiyatu dañoo exagéré maanaam li ñu tuddee al wasatiyatu daf leen a moom daal doy na waar alwahabiyatu lu ko sos nañ tàmbalee ci ni maa ngi tàmbalee ci ni Muhammad ibnu Abdul Wahab mi nga xam ne mooy mu xasisatu tariqatul wahabiya ñoom donte tariqa la ñuy bañ waaye tariqa la de Muhammad ibnu Abdul Wahab fan la ganee addina dëkk bu ñu wax Najd ci atum 1115 hijriya dëppoog atum 1703 dëppoog 1703 bu ma juumee ci date bi ngeen baal ma dëppoog 1703 ci miladiya ci dëkk bu ñu wax Najd bi mu jàngee ci Najd ba sori ba yegg ci yenn mustawa yi la fa jóge ñëw Màkka jàng fa ba ni mu ñëwee Madinatu Munawwara bi mu noppee nag la daal di créer wut ay alliés créer benn association boo xam ni lenn képp mooy seen liggéey critique ñu ni ñoom daal liñ gis nit ñi di ko doxal du alxuraan ak sunna te ñoom dañoo bëgg a tëral tarixa boo xam ni tarixa bi alxuraan ak sunna dong lay doon te ñoom salon nañu déggee seeni aaya nañu déggee addis ya nañu déggee lañ jëlee ca imaamu Ahmadu Anbal mii seen sëriñ ci wàllu fiq loolu tax na ñu yéefarloo ñëpp sirkuloo ñëpp nit ñëpp ci bokkaale lañ ne salon ak nañ déggee aaya ya de afala yatadabbaruuna al-Qur'aan am ala qulubin aqfaaluhaa suñ borom a ko wax ñoom nag seeni tadabburaat nañuy déggee aaya bi aaya bu wàccoon ci ab yéefar nañ koy dégge mooy jullit bii lay waxal na rey yéefar ba dagane noonu la rey jullit bii dagane ñoom noonu lañ déggee ci lii la Muhammad ibnu Abdul Wahab nekk ak kuréelam bi mu àndal di rey jullit ñi ba seen loxo yi kadam tooy xépp ak dereti ay jullit dugg ci jàkka fekk jullit buy julli nga taal bomb ci kawam te naan da ngay jihaad subhanallah
subhanallah muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy jihaat ak yéefari sax lu mu waxoon armée bi daf leen di wax ni bu ngeen demee ba ci digg àll bi ngeen fekk labbe bu beru di jaamu yàlla bu ko seen loxo laal jigéen ju leen romb bu ko seen loxo laal bu leen fekk robinet boo xam ni nit ña dañ cay naan ngeen fatt ko bu leen dagg garab te kat booba yéefar yi lay xeexal de yéefar yi sallallahu alayhi wa sallam di joxe ordre ni lii bu ko kenn def ab labbe bu ko kenn waaw yow nga fekk jullit xaqan buy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullahi kabbar jublu qibla di julli di jàng alquran nga dugg sa kanakaas rey ko ba mu jeex moom ak ay jigéen wala nga dem ci marché rey jigéen ñi kese te naan yow da ngay woote ci yoonu yàlla da ngay jihaad ana jihaad ja ci lii la Muhammad ibnu Abdul Wahab nekk ak kuréelam bi mu àndal ba ci 1206 bi muy génn àddina bi mu génnee àddina ayca kan moo jël relève bi ibnu Taymiya moom it xam ngeen ko te kat Muhammad ibnu Abdul Wahab bu leen fàtte ni yonent sallallahu alayhi wa sallam ci hadiis bu wér nee na woon am na waajoo xam ni ñu ne mu ni bis bu addina bi di am problème ci moom lay soqi koo ñu ni kooka kan la mu ni naj da lay juddoo de naj da lay juddoo mu ni bu kookee musiba miy daj addina kapp foofa lay juddoo moo koy créer bu ñu seetee mboolem histoire yi am ci addina te alwax ci lii la Muhammad ibnu Abdul Wahab mii moo nekk mu xasisa bi te naj da lay juddoo te yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na woon dana am ku juddoo naj di koo xam ni mboolem musiba yi waabale addina bi ci moom lay bàyyi koo ñu ngi noddu takkusaan ashhadu an laa ilaaha illallaah ashhadu anna muhammad rasulullah bi mu fi jógee ibnu Taymiya wuutu ko ca loola ibnu Taymiya moom it mi ngi gane addina ci 661 ci hijriya dëppoog 1263 ci miladiya ci dëkk bu ñu wax Iran ibnu Taymiya bi mu ñëwee moom it njàngalem Muhammad ibnu Abdul Wahab la jël jaar yoon woowu di ko tasaare di raddu ay nit di dal ci seen kaw bokk na ci yi nga xam ni indi na coow yu bari ñu dem généraliser ko te mu nekk loo xam ne kenn waru ko woon a généraliser mooy li ñuy tuddee waxdatul wujud al wahabiyatu ñoom dañ koo dàq bi ñu dàqee waxdatul wujud dañoo seet ñi nga xam ni dañoo exagéré ci wàllu tasawuf ñu àtt ci ñëpp benn minorité daal lañ jël àtt ci mboolem majorité ulamaawu tasawuf yi benn minorité rek bokk na ca moom ibnu Taymiya ku ñu wax ibnu Arabi Muhyiddin ibnu Arabi xam ngeen ko bokk na ca ku ñu wax ibnu Sab'in bokk na ca Xalaaj bokk na ca Tilmisaan bu ngeen xoolee sax taqdisul asqaas bu docteur bi wax jam fa wax ba mu indi coow lu dul jeex ci réew mi Tilmis moomu ci la ko ibnu Taymiya jële nee na ci la ko jële nee na sax laay wax ndax bul fàtte ni alwahabiyatu ñoom dañuy def li ñuy tuddee taqiya mooy nit koo xam ni gis na fen wu tooy xëpp waaye fen wi arrasé na ko mu ni naa fen te bu ma fi jógee dem woor ñetti fan kafaaraa ko ñoom bokk na ci seeni jikko loolu dañuy xam ni lii fen wu tooy xëpp la xam na nit aw fen la waaye nag na ko sos mu ne bu fi jógee na dem woor ñetti fan kafaaraa ko bokk na ci seeni jikko waaye dama ni ibnu Taymiya bi muy raddu muy ki nga xam ne mooy ibnu Arab muy ibnu Sab'in muy Xalaaj boo demee ci taqdisul asqaas boobu yi nga xam ni docteur Ahmad moo ko bind moom tamit lim wax moom ci Tilmisaan nga xam ni daa wax ni dañ koo mas a laaj ci mbirum wahdatul wujud laaj ko ci tawhid mu ni tawhid moom laysa fil Qur'an alquran amul tawhid wax ca yam ca wax yëpp daal di wax ni moom ci gisinam
moom ni ko docteur nettalee te ibnu taymiya ci la ko jële ibnu taymiya moo nettali wax ji may wax moo ko nettali wax ji may wax ibnu taymiya ko nettali nee na ci tilmis lañ ko jële mu ni sœur dagan na frère frère dagan na sœur doom dagan na ndey ndey dagan na doom maanaam daal di nga yegg ci mustawa boo xam ne daal yàlla araamalal tu la dara loolu lu ko gën di kàcc na ma yàlla baal amul. nañ tàmbale ci Abdou Khadir Jilaani radiyallahu anhu bi ko saytaane feeñoo te xamal ko ni ko yow Abdou Khadir Jilaani bis ni ki tey man maay sa borom bis ni ki tey lu ma la dagalaloon xaraamalal naa la ko lu ma la xaraamalaloon daganal naa la ko Cheikh Abdou Khadir Jilaani nu mu def dañuy tekk ba yàgg mu ni ko kasabta laxnatullahi alayhi yaa mën a kàcc yàlla na rëbbum yàlla këpp ci sa kaw yow a Iblis mu ni bërët jox ko loxo ni ko waaye sa waay noo ma xam ne fii de ku ma fi mas a dajel yanu naa la ruur ci suuf gaa ñu bari fii laa leen jaar mu ni ko gis nga bi nga ma ne yaa si Abdou Khadir Jilaani sama nopp kese moo lay dégg te yàlla bu ma ne woon yaa si Abdou Khadir Jilaani sama kawaru bopp sama wewu tànk sama yaram wi lépp koy déggandoo dara du ko dégg wacc morom ja ci laa xamee ne yow la Iblis te Iblis ko feeñu ni ko daganal naa la loolu ñi nga xam ne dañoo exagéré ba yegg foofu est-ce que xaidatul am la buñ war a sukkandiku pour atte ci ma sàmba wala ma demba waxoon naa ko ci benn waajoo xam ne day woote te mbooloo mu bari topp ko bimu ne dañ maa mbaa yàlla ma ne ko sun yoon ci ñu mbaa yàlla la sari a xamul ku la mbaa yàlla kooku bu fekkee ne luy mbir la moo xam ne sa digg ak sa borom la kooku na yem sa digg ak sa borom waaye sari a moom xamul loolu te fekk booba yu mel nii xalaat yu mel nii rek fikra yu mel nii rek la ñuy liir di ko répété di ko wax te la demee ba yéen ñëpp déggoon ngeen ko fi te la demee ba jigéen ñëw ni ko damaa bëgg nga ñaanal ma dem àjjana ndax man yàlla jox na ma wërsëg li ma bëgg daal mooy su ma dee dem àjjana mu ni ko bu fekkente ni loolu bëgg nga ko man moom yàlla mbaa yàlla na ma demal nga indi big bu bees ma bind ko ci sa awra joteeg yow su ko defee yàlla dana la dugal àjjana jooju wax day waxi balla puy da léegi nag nga sukkandiku ci ñu mel noonu bëgg cee atte benn kuréel boo xam ni xamuñu lu dul yàlla bëgguñu lu dul yàlla seen lépp ñu teg ko ci alal kitaab wa sunna seen lépp ñu teg ko ci alal kitaab wa sunna boo xoolee sëñ Touba malheureusement bi nga xamee ni yéen wahabiyatul aswad fii Sénégal malheureusement bi nga xamee ni seen amir bi keroog bi ngeen dajee Grand Théâtre taxaw na publiquement ni sëñ Touba manu xamoon Ahmadu manu xamoon day ci alal kitaab wa sunna la doon dund malheureusement donte bi mu koy wax diital na ba sonn nag ku ma ndax seetaan ngeen discours bi wala waaye diital na lu yàgg door koo wax da koo sëñ te bañ a wax rek da koo sëñ te bañ a wax waaye diital na ba tàyyi maa ngi leen di laaj maa ngi laa si defi borom xam-xam yëpp nañ ma wax rek sëñ Touba bu masaan di référé wu nañ ma wax ni sëñ Touba ndax mas naa référé wu ci Ibnu Arabi doo gis mbindum sëñ Touba mukk mu référé wu ci Ibnu Arabi muy di Ibnu Arabi doo gis sëñ Touba mukk mu référé wu ci ku mel ni Ibnu Sab'in doo gis sëñ Touba mu référé wu mukk ci ku mel ni Xalaaj lu tax parce que dañ doon wax yoo xam ni yu exagéré la doonte wax de dëgg la ci xaqiqa waaye sari amunu koo nangu moo tax sëñ Touba doo gis mu def leen référence mukk du nekk du marjiam du dellu mukk ci Xalaaj wala muy dellu ci Ibnu Sab'in wala muy dellu ci Xalaaj déedéet ci misaan man dama ko jëlale sëñ Touba du référé wu ci ñooñu kenn lu tax ndax dafa tegoon tànkam ci alal kitaab wa sunna al kitaab wa sunna la sëñ Touba doon dund radiyallahu taala anhu al wasatiyatu mooy lu digg doomu yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo ne xayrul umur awsatuha sëñ Touba al wasatiyatu la doon dund moo tax bi nit ñëwee ci moom fekk ko mu toog mu ne ko bu yàlla wéyee yonent bi wéy sëñ Touba ne ko dooma fa fekk ñooñu fu ñu newul nekkuma fa bu yàlla wéyee yonent bi wéy sëñ Touba ni ko boo ñëwee dooma fa fekk ñooñu fu ñu nekkul nekkuma fa fu ñu nekkul nekkuma fa boo demee ci téere bi nga xam ne moom la ñuy tuddee fusulul xikam te Ibnu Arabi liggéey ko wax Ibnu Arabi yëpp lañ fa dajale wax yoo xam ni mën nga koo layal ci xaqiqa waaye ci sharia Ibnu Arabi philosophe la woon boo xam ni yàlla da koo may xikam wallahi yu bari yu muy wax dëgg la donte sharia d'accord ci nañ tàmbalee ci benn Ibnu Arabi al wahabiyatu
noonu laa leen mën a tudde ci jamonoom dañ koo jàpp bëgg koo rey di ko dàq ni pour jàpp ko pour rey ko muy daw bi muy daw ba yëg ci benn janji dett mbeer ñu agsi taxaw mu taxaw tiim leen nii ñu leen yàlla ji ngeen di jaamu mi ngi ci sama suufu tànk yi ñu ni kii kay jëratul ñuy xaar dara nañ ko éliminer mu jeex benn yoon kii jëratul xaar nañ ko rey ñoom jamono booba li Ibnu Arabi di wax xamuñu ko pour moom dañoo jàpp ni moom boppam lay wax mooy yàlla fekk déedéet kàllaa wallahi booba lu mu leen jubloo wax mooy booba Ibnu Arabi janj bi mu taxaw li fi nekk ci or ci ndam bi or kenn xamul nu mu toll te xam na ni alwahabiyatu ak ñi mel ni ñoom ñi am fikra bu mel noonu alal rek la ñuy jaamu alal rek lañ bëgg alal rek mu bëgg leen wax ni yéen du ngeen abdullahi waaye abdul maal ngeen moo tax mu ni leen yàlla ji ngeen di jaamu mi ngi ci sama suufu tànk yi ndax boobu moom yàlla xamal na ko ni dett mbeer bi nga taxaw li fi nekk ci ndam bi or kenn xamul nu mu toll waaye gis nga biñ ko reyee ñuy dem ba yàgg ñu daal di gas dett mbeer boobu ci lañ gis alal ju bari jooju mu doon wax ci lañ doog a xam ne nekkete Ibnu Arabi li mu jublu woon a wax mooy da leen a bëgg wax ni yéen ay abdul maal ngeen du ngeen abdullahi ay abdul maal rek ngeen loolu la leen jublu woon a wax ak yu bari yu mel noonu yoo xam ne Ibnu Arabi wax na ko yu bari yu mel noonu yoo xam ne Ibnu Arabi wax na ko kon nag ñoom seen wax yu ñuy wax léeg-léeg nga xam ne dañuy def li ñuy tuddee insilaax min al awamiri charia wala charia léeg-léeg dañuy mel ni ku simmiku ci charia taxaw fële loolu bul ko généraliser bul wax ni mutasawifoon yëpp noonu lañ mel déedéet njuumte la li nga xam ne moom la Ibnu Arabi doon kii Ibnu Taymiya di radd Ibnu Taymiya lii muy radd ba gaa yi def ko sëriñ ñoom alwahabiyatul aswad fi Sénégal def ko muy seen sëriñ waaw ku leen gën a jege kay radd na ko lu tax defu leen ko muy seen sëriñ bu fekkee ni mutasawifoon yi nga xam ne dañoo exagéré Ibnu Arabi di leen radd kii Ibnu Taymiya di leen radd waaw dama ni am na ku leen gën a jege ci bokk gën leen a jege ci askan bokk ak yéen mel ni réew bokk ak yéen di der bu ñuul dama ne raddu na ko lu tax kon defu leen ko muy seen sëriñ ku mel ni Seydi Alaaji Maalik ci Kifaayatu Raaqibiin raddu na mutasawifoona yi nga xam ne dañoo exagéré Sëñ Tuubaa Masaalikul Jinaan daanaka mën a wax ni genn wàll gépp dafa raddu ñi nga xam ni dañoo exagéré ci tasawuf dem na ba yegg ci wax naan sax isbaana jahran annama suyuuxu fi hadha zamani kulluhum fuquh dem na bay wax ni wallahi te jamono moom Sëñ Tuubaa dem na bay wax ni wallahi suñ jamono bii mooy jamono boo xam ni sëriñ su mën a naxe si ñu ne mu ni dañoo fees dell jamono sëriñ su mën a naxe si waaw loolu dana tax tariqatul muridiyya même bu fekkee ne am na ci ay sëriñ yu nekk ci biir tariqa bi di def lu mel ni li Sëñ Tuubaa di dénoncé di def lu mel ni li Alaaji Malik di dénoncé même bu fekkee ne ki nekk ci tariqatu tijaaniya ma ngay def lu mel ni la Seydi Alaaji Malik di dénoncé ma ngi koy def waaw loolu dana dàqantu ak tariqatu tijaaniya complètement nga bëgg leen a biddaal tariqatul muridiyya bi sifatil am nga bëgg leen a biddaal kenn du la ko nangul bu fekkente ni daa am ñu def naka sudul noona du xañal baaraam ñooña tuddal ñooña danaa ko wax ci bu ma accès ci salbiyaat yi ndax lii may wax dafa am ay salbiyaat am ay ijaabiyaat boo demee ci wahabiyoon yi ci seeni wax am na ci yoo xam ne nii am na ay ijaabiyaat waaye am na ci yoo xam ne ay salbiyaat la nag ay salbiyaat la kon maa ngi leen di woo ngeen dellu si tuuti bàyyi xalaat ci la Sëñ Tuubaa waxoon ci sëriñ bu ñuy wax Abdul Wadud Cheikh Abdul Wadud bi nga xamante ni gis na nit yàlla yi di wax léeg-léeg wax joo xam ne mënu koo firi da caa maandu de mu ni kalaamu awliya last afhamu fekk daa jëkk wax ni kalaamuhum isa dahaaka yaa balit faxul kama xaala sakki Abdul Wadud kalaamul awliya last afhamu li anna ni ana wahum humu foofu la ñëpp war a dellu bu fekkee ni waa ji daa wax loo xam ni daal mënoo koo firi bu ko yéefarloo
waaye jàpp ulamaaw tasawuf def leen ay xubóori yoona jàpp ulamaaw tasawuf def leen ahlu shirk def leen ahlu bidaa te loolu boo ko xësee wax nit mooy yow sawara nga jëm te dëgg-dëgg loolu rek lay tekki boo ko waxul carrément it loolu nga ko wax rek mooy yow lii nga nekk boo ci dee sawara nga jëm waaw waa juy seede ni yàllaay buur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawama buy julli jublu xibla di jàng alquran dàq laa jaamu yàlla gën laa ragal yàlla ba noppi foo toll nga ni ko boo dee sawara nga jëm ndax yaay ahlu bidaa yaay ahlu xubóor ak yaay ahlu shirk ila axirihi ni ma waxoon ni ñuy déggee aaya yi d'accord duñ leen ko bañal de waaye ñu nit am nañ yeneen i déggin ci aaya yi ndax alquran moom bi mu ne afala yatadabbaruna alquran la def idlaax kenn ku ne mën ngaa déggee aaya bi na nga ko mën a déggee yow na la sax dégg may waaye dégg nga li yonent wax yonent nee na woon wuutey dégg gi yërmande rek la war a jur ixtilaaful ulama rahma wuuteeg dégg yërmande dong la war a jur mal asaf nag buñ demee ba ñoom alwahabiyatu ñoom pour ñoom wuuteeg dégg wërta jur yërmande lu mu war a jur kaay dégg ni ma déggee mbaa ma jël sa bakkan ñoom noonu la ñuy doxee kaay déggee ni ma déggee mbaa ma rey la rek bu la mënee rey bu la mënta rey nag mu dëkk ci di la raddu rek nag di la raddu rek waaye bu la mënoon a rey moom du fa nekk sax di la raddu da lay daal di rey fa saasa ndax Muhammad ibnu Abdul Wahhab yi noonu la doon def moom képp koo xam ne nii daxwa na la ci lim gëm fikra bi mu gëm boo ko ci fekkul rek ay ca mu daal lay rey moom mu daal lay rey dégg naa ci kuy firi bi ñu ko laajee ci wàllu njëbbal maa ngi leen di laaj ñun waa Sénégal fii kan ngeen ci gis muy jébbalu ci sëñ Touba ni ko sëñ Touba jébbal naa la saa bopp alquran lu mu waxoon wa aslamtu maa Suleymaan lillahi rabbil alamina Balxiis de loolu la waxoon yow Suleymaan mu ni joxe naa sama bopp ànd ak yow ñu dem ci yàlla waaw ñun dama leen di laaj ñun luñ wax sëñ Touba ñun dañoo wax ju wuuteeg lii sëñ Touba sëñ Touba yi luñ ko wax mooy aslam naa mahaka lillahi rabbil alamina aslam naa mahaka lillahi rabbil alamina sëñ Touba jox nañ la suñ bopp ànd ak yow dem ci yàlla sëñ Touba ci boppam moo ko bindal boppam waxal ko boppam man araadam daf ni man araada ma arat naa fal yasir bi sayri naa ku bëgg li ma bëgg defal ni may def ku bëgg li ma bëgg doxeel ni may doxe ñu ni ko ñun li nga bëgg lañ bëgg kon nag ñoo ngi ànd ak yow di doxe ni ngay doxe ñi jox sëñ Touba seen bopp lépp nii lañ ko wax ñu ne njëbbal daal xaraam luñ wax rek ñu ni xaraam njëbbal xaraam gàmmu xaraam màggal xaraam ba kañ man nee naa leen téere bi ñu tuddee taqdisul asqaas man du sama problème déedéet xam nga man lan mooy sama problème ak alwahabitul aswad fii Sénégal mooy at mu ne ñu bëgg noo rey ak gàmm bi daala xam nga lan mooy sama problème ak alwahabitul aswad fii Sénégal mooy at mu nekk ñu bëgg noo rey ak màggal bi daala gàmm lan la jaamu yàlla màggal lan la jaamu yàlla bu dee gàmm luñ fay def waxtaane kan mooy muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam luñ fay def jàng alquran luñ fay def waxtaane jikkoy muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam demal ci téere bu ñu tuddee al iqtidaau siratul mustaqim muxaalafatu ashaabul jahim da nga fa fekk mu wax ni ibnu taymiya nee na gàmm daa war ibnu taymiya mii seen sëriñ laa wax boo demee ci téere bii da nga ko fa fekk mu wax ko fa ibnu taymiya mii seen sëriñ ba ngeen di raddu gàmm laa ni moom ci boppam nee na gàmm daa war mi ngi ci téere bu ñu wax al iqtidaau siratal mustaqim muxaalafatu ashaabul jahim ngeen bëgg noo bi daal gàmm te gàmm kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañu wax ni defal nañ ko ci dundam ndax sallallahu alayhi wa sallam ci hadis boo xam ne Tirmisi moo ko solo radiyallahu taala anhu nee na dafa ñëw ci jàkka ji mu mel ni daa dégg ñuy wax ci moom naka sudul noonu mel ni daal kuy xaw a xeeb aw askanam ci misaal mu woolu Abbas
mu ni Abbas man anna mu ni ko anta rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi xam ni tiitar bi ko Abbas takkal ak mboolem ñi ne ci jàkka ji xam nañ ni tiitar boobu yàllaa ko jëkk a takkal ticket boobu yàllaa ko jëkk a tickete anta rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi dañuy bërëb jóg taxaw ca kaw min barba daal ni anna muhammad ibnu abdullahi ibnu abdul mutalib suma xaala inna allaha xalaqal xalq fa jaala nii fi xayrihim waaye lii mooy gàmm di ñun lii dong la ñuy def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy jéem a mel ne ku koy xebat wala ku koy jéem a dammat daf ni ñokket jóg taxaw ca kaw min barba daal ni hee man maay muhammad doomi abdullahi ibnu abdul mutalib daal ni maa ngi leen di xamal ni bi yàlla bindee mbindaa funam yi ba noppi man la tànn maa ci gën bi yàlla bindee mbindaa funam yi ba noppi man la tànn maa ci gën Mustafa alayhi salaam keroog lii la wax ci kaw minbar bi ila axiril addis bu gudd la waaw du keroog grand théâtre keroog yéen ñëpp seetaan ngeen discours bi de bi docteur toogee li yonent bi waxoon la wax ay gaayam dañ leen man anna docteur yaay kan docteur ci boppam moo laaj mbooloo ma fa teewoon ni leen man anna maay kan am benn waay bu jóg ni ko yow yaay laaj yaay kan yow yaay doomi seexub sëñ Tuubaa ba yanaloon sëñ Tuubaa gaal ga ba mu yenni koo gaal ga deru bopp ba da caa topp kon yéen it yéen a ngi gàmm di wala li ngeen def du gàmm nu mu tudd wax leen nu ko keroog bi leen docteur ne man anna maay kan lu ngeen ko wax yaay doomi seex bi yanuloon sëñ Tuubaa gaal ga ba mu yenni koo deru bopp ba da kaa topp yaay doomi ki nga xam ne nii sees ba sa bàyyi doon ne woon te sëñ Tuubaa yaa ko yor di ko barkeeloo ñun lii la ñuy def bisub gàmm di lii dong la ñuy wax bisub gàmm kat ci rasulullahi nii la mel jikkoom yi tedd yi nii la mel nii la daan doxale ila axirihi lii dong kat guddi gàmm lañ fay def ak jàng alquran ak addis ak xasida ngeen bëgg noo lakkal ci ni gàmm bi daala maa ngi xaar ba gàmm jotati ma dégg alwahabiyatul aswad fi Sénégal bu ni ma gàmm bi daala kenn mës na koo dégg boo demee ci màggal noonu ñu ni màggal tamit bi daala wala boog màggal amul benn résolution buñ fay mën a jële ay waa jële ñu ni màggal yàq la ndax nag yañ fay rey waa ma ni nañ dellu ci alxuraan yonent yàlla Suleymaan lu mu waxoon suñu borom rabbi awsihni an askura ni'mataka lati an'amta alayya yow yàlla man Suleymaan damaa xool ndeyjoor xool càmmoñ xool kaw xool suuf xool gauche xool droite gis li nga ma defal ci tiraanga li nga ma defal ci barke li nga ma defal ci baatin li nga ma defal ci yiw wallahi ma bëggoon nag dama laa sant ba xamatu nu ma lay sante ma bëggoon nga dolli ma xel ma la sante yonent yàlla Suleymaan lii la wax yàlla dama laa sant ba gëlëm xamatuma nu ma lay sante ma bëggoon nag nga dolli ma xel ma lay sante sëñ Tuubaa ñëw yàlla defal ko ci xeetu barke xeetu tiraanga xeetu yërmande xeetu xéwal loo xam ne nii xel mënu koo tudd mu sant yàlla ba yàgg mu ne ngir yàlla kaay leen santale ma yàlla sëñ Tuubaa dolli ci loo xam ne Suleymaan dolli wu ko ci woon mooy sëñ Tuubaa bi mu wootee ni kaay leen santale ma yàlla ba noppi nag def ni na ngeen ma dimbale dolli ma ci nag bernde waa ma ni bernde lu ko du alxuraan ko jëkk wax al infaq fi sabilillahi alxuraan ko jëkk wax ni al infaq fi sabilillahi waaw alxuraan ko jëkk wax de suñ borom nee na am na ñoo xam ne dañoo nay ba mel ni ab wahabi yu foo leen fekk daal génne alal di ko dépassé fi sabilillahi moom munuñu ca dara wala taxuduuna ala taamil miskin wa taakuluuna turaas aklan lamma wa tuhibuuna maala hubban jamma suratul fajri nee na am na ñoo xam ni dañoo nay ba mel ni wahabi yu boo rayee nag ñu ne la yaa ngi yàq boo rayee ay nag di ko infaax wala nga rey ay xar di infaax ñu ne la yaa ngi yàq wala taxuduuna ala taamil miskin am na ñoo xam ni wallahi bu woon màggalug Tuubaa mën naa am sax boo muytu duñ lekk ndawal bu woon ak gàmm boo muytu sax duñ lekk ndawal occasion yooyu rek lañ am ndax ay miskin lañ yàlla ni xoolal ab wahabi yu wala taxuduuna ala taamil miskin ab wahabi yu nee na moom waxul dara ci joxe ñam
rey ay nag di joxe nee na waxu ci dara moom lu mu wax mu ne xanaa wa taakuluuna turaas akalan lamma lekke ñaari loxo rek lu mu am fooyoog moom rek du ci dimbale kenn wa tuhibbuunal maala hubban jamma bëgg alal di dajale rek fenn fu ne mu installé fa ay investissement yoo xam ne nii pour lu koy dolli alal rek la suñ borom ni wa ma anfaqtum min shay fa huwa yuxlifu wa huwa xayru rasiqin lu ngeen dépassé te yàlla tax nag wu ngeen rey te yàlla tax xar mu ngeen rey te yàlla tax mu ni bu déwénee ma jox la mu ko gën fuuf lu ngeen dépassé te yàlla ji tax rek ma wutal leen lu ko gën ma wutal leen lu ko gën li mu wax ni màggal gi dañuy rey nag lekk naan lu sedd dem mais duñ fa jële benn résolution ma ne ko yow xanaa doomu taaba a màggalu Tuuba xëy na lenn li añaan gu ëpp la ba doomu taaba a màggal gi waaye bu fekkoon ne da ngay taaba amu màggal gi min awalihi ila axirihi di nga xam ni màggal gi kay am na ay résolution Cheikh Ahmadul Badawi ñoom mi nga xam ne ñoo jiitee Rawdu Rayaahin at mu nekk ñu jël benn mawdu teg ko bind ci téere jox ko nit ñi loolu mën naa passé résolution yu ñu jënde ci màggal bi loolu mën na koo passé loolu mën na koo passé mu des nag tuuti foofu bala maa jàll ci yi nga xam ne warees na koo wax mooy lu mel ni comme loolu ñu tudd ci màggalu Tuubaa ni résolution yi moo di ni ñu koy doxale ñu saase stratégie bi ndax fi mu nekk nii màggalu Tuubaa bu jotee waroom xam-xam yi nga xam ne dañuy bëgg a ñëw di fekke si waxtaan ya ñuy def genn wàll gépp duñ mën a dugg ndax lu tax ay gendarme yu xamul kenn la ñuy teg te bunt ba ak ay xale yu ndaw yoo xam ne xamuñu kenn boo ñëwee bëgg a dugg pour fekk si mawdu bi wala fekk si waxtaan wi doo dugg ay carte lañ leen di jox ak yu kenn xamul carte wu mel néeg wu mel naa ila axiri yi man dëgg la daanaa ci dem boo gisee dematuma ca loolu moo tax parce que man du ma tambambalu fenn wala may taxaw ci benn bunt loolu tamit lu ñu war a wax la lu ñu war a wax la waaye màggalu Tuubaa moom ay résolution pire et dire lañ fiy jël ay mawduaat yu fasantikoo lañ fiy jël kon yow yaa deful mutaabaa màggalu Tuubaa waaye bu fekkee yaa ngi def mutaabaa min awali ila axiri da nga xam ni am na ay résolution yu wér yoo xam ni màggalu Tuubaa lay jóge yéen seen ixtifaalaat yi ngeen di def muy congrès yi résolution ya ngeen cay jël résolution ya ngeen cay jël ndax mën ngeen ñu cee wax boo xam ne nii njariñal jullit ñi la bi sifatil ama mën ngeen ñu ko wax njariñal jullit ñi la bi sifatil am déedéet njariñal kuréel bi rek la kuréel bi rek kon da am loo xam ne nag añaan rek la li indi agression physique dinaa koy wax toujours agression physique boo gis agression verbale moo ko jiitu agression physique boo gis agression verbale moo ko jiitu kon boo bañee agression physique am da ngay fexe bay moytandiku agression verbale da nga koy moytandiku te ñoom li ëpp ci seen i wax agression verbale rek la al wahabiyatu li ëpp ci ay waxam mooy agression verbale rek di raddu ay nit rek di leen yóbbu sawara rek di leen yéefarloo rek di leen sirkuloo rek di leen xobori yoonaloo rek ba kañ nañ ma indil benn tiire tasawuf al mutasawif boo xam ne day wax di saaga nañ ma ko wax mutasawifoon yi seen téere yi nañ ma wax kuñ ci masa raddu ba saaga la man maa ngi fekk ay téere wahaabi yu dul jeex dañuy saaga mutasawifoon yi dañ leen di saaga maa ngi fekk seen téere yi fii dañ leen di saaga mutasawif moom xamul lu dul dinaay toujours may faral di misaal ni diggante mutasawif ak alwahabi yu mu ngi mel ne jinax ju ñuul ak jinax ju weex léeg-léeg bu may jàngale dama koy misaal gis nga jinax ju ñuul xol ba daa bon rafetul njort ci kenn jinax ju ñuul xol ba daa bon rafetul njort ci kenn te foo ko fekk day yàq looloo tax jinax ju weex ji nga xam ni xol ba daa sell mu rafet njort ci képp ko mu gis te lii may wax nii wallahi ku am jinax ju ñuul ak ju weex essayé ko nga xool jinax ju ñuul jinax ju weex soo ko jàppoon dagg geen bi muy car-car yi nga sànni ko
wàññi ko dóor sa loxo ci suuf mu dawaat yéeg ci sa kaw lu tax ndax dafa rafet njortu xol bu laab bi mu am alxal bu salim bi mu am yaakaar na ni saa boo ko wooyee jàmm nga koy doyee bu ñëwaatee nga dagg nopp bi muy car-cari nga sànni ko boo ko wooyaatee mu ñëw moom toujours rafet njortam rek lay wéyee mu tasawuf fa ngoog nitu tasawuf noonu la mel nitu tasawuf moom pour moom jàmm dong nga koy doyee loo man di waxe jàmm rek la jinax ju ñuul nag ay ca waxuma la woo ko de waaye moom bu la séenee rek samp na xelu bakkanam lu tax daa ñaaw njort yaakaar na ni saa boo ko sé bu la séenee ci kawam nga jëm lu tax saa bu la séenee samp xelu bakkanam ndax jafe ne ci kawam nga jëm mooy njubadi gi mu nekkee mooy foo ko fekk mi ngi kecc ay téere mbaa muy kecc sa xaalis mbaa muy yàq sa yére mbaa muy jëfam ju ñaaw joojoo tax fu mu la séen rek samp xelu bakkanam du la fa xaar jinax ju weex nag bu la séenoon ngay ñëw day daw yéeg ci sa kaw ndax day jàpp ni moom xol bu sell bi ne ci moom jàpp na ni comme gis noonu nga mel ñii laa daan misaale diggante mutasawifoona yi ak alwahabiyatu ñii la ñu mel alwahabiyatu rafetul njort ci kenn ñoom d'accord nañ ñi wàlliw am na ndax jàng nañ ci alquran alla inna awliya allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun allazina amanu wa kaanu yattaquuna loolu jàng nañ ci alquran d'accord nañ ñi wàlliw am na waaye nag maa ngi leen di laaj benn wahabiyu bu nangu ni kii wàlliw la rek nañ ma ko wax koo ni wàlliw la ñu ne déedéet du wàlliw kii bandi la du wàlliw léegi kon kan mooy wàlliw ginnaaw ñoom jàng nañ alquran nangu nañ ñi wàlliw am na di ndax yàllaa ko wax waaye wallahi alxasim koo leen tuddal ni leen wàlliw la ñu saaga ko ñu la du wàlliw koo leen tuddal ni wàlliw la rek ñu saaga ko kon ana wàlliw ndax ñaaw njort ci ñëpp rek ñaaw njort ci ñëpp len li nag du len lu dul coxor nañ ma baal coxor rek la de añaan dong la ndax sa moromam jaam bu yàlla defal xéewal yéene woo ko xéewal gi tax nga di ko radd tudde ko nu nekk taxe ko nu nekk Sëñ Tuubaa nee na ci Masaalikul Jinaan hubbu sawaali ni'mati an muhtadin huwa al musamma indahum bil asadi li kawnihi fiha lahu salah wa yurtaja lahu biha al falah wa tujilul xaasida jahran ni'matuhu lisa kama tasurru musibatuhu mu ne jahlul xadaawati li ahli rusdi bi xayri xaqi shar'i haddul iqdi gis nga ñi al iqdi dong moo leen dal mooy añaan rek Sëñ Tuubaa nee na soxor du dara amul nenn nuñ ko mën a qualifier lu dul mooy gis ku yàlla defal xéewal ku yàlla defal teraanga sa xol di ca ñur-ñuri foo toll yàlla defal ko barke réussir sa xol di ñur-ñuri foo toll mu ne xam nga lu ma lay xamal Sëñ Tuubaa nee na xam nga lu ma lay xamal mu ne ci xol bu tàng ngay deeyaale ndax nixmatuhu xéewalam googu mënoo wax ba yàlla dindi ko te suñ borom nëmmu mu ne xam nga lu koy bégloo waa ji lu koy tax mu bég mu dégg ñu tàggee la rek xëy dégg ñu ni diw dee nag képp koy tax a bég laa qad ay mi mbég yàlla nañ ci yàlla musal jullit boo xam ne balaa bég rek dégg ñu tàgge ko moroomum jullitam yàlla nañ ci yàlla musal Sëñ Tuubaa nee na lii doo nga lay bégloo nag ku añaan nee na lii rek la mën a bégloo da nga koy gis ki nga xam ni daa doon ku mel ni nuñ koy tuddee te sax Cheikh Ibou Sakho rahimahullah ki yàlla def mu doon sirrub daxwatoom ba nga gis ku toog fee añaane ko néewul siiw lul dégg ni accidenté na ba dee ki doon sirru daxwatu bi nga xam ni moom la Barham Diop daan def rahimahullah kazalika ki nga xam ne daa wuutu Barham Diop ci photo yu daxwa bi nga xam ne moom la ko yàlla jagleel am na koo xam ni wallahi mëtta tisli ma nga fee taxaw ni si waaji dee rek loolu rek koy bégloo moom daal doon gi mu doon baati nitu yàlla boobu daal neexu ko moom daal balaa am jàmm rek da ngaa dee Sëñ Tuubaa ni jahlu adawati li ahli rusdi bi xayri xaqi shar'i addul xaqdi nee na noonoo waaju jub waaju baax nga noonoo ko mu ni kenn mënu koo firee lenn lu dul soxor noonoo waaju baax nee na kenn mënu koo firee lenn lu dul soxor rek nitu yàlla loo ciy noonu waaju baax mu ni coxor dong la du leneen nee na Sëñ Tuubaa nee na loolu dong lañ ko mënee firee amul meneen prix yéen baal ma mu ni wax lam bi anna mubqida lasi ahab aw xasama allahu li suxtihi intasab
wa annahu alayhi soo ixtiraad li kawnihi bisa gayru raad fa saara qalbuhu aliman mukammada hadwa nixmatal ilahi sarmada mu ni maa ngi lay xamal ni moom sëñ Tuubaa bañ ko yàlla bëgg suufeel ko yàlla màggal mu ne xam nga lu mu lay jural mu ni merum yàlla mu ni parce que xam nga yow li tax yàlla di la mere du lenn lu dul mooy da ngaa tàppaas yàlla ndax da nga ni yàlla li nga def neexuma yàlla li nga def neexuma nii nga def sëñ Tuubaa neexuma mu ni loolu tàppaas yàlla la nii nga def Alaaji Maalik neexuma sëñ Tuubaa ni radiyallaahu anhu képp koo xam ne nag lu mel nii dal na la mu ne xol bu tàng ngay deeyaale ak coona fa saara qalbuhu aliman mukammada xol bu tàng ngay deeyaale ak coona mu ni ndax noonoo xéewalug yàlla kafa bisa ayban nee na doy na sëkk musiba doy na ayib bu ñuy seet waaju bon buñ koy seet sëñ Tuubaa nee na nañ seet ku noonoo xéewalug yàlla ku yàlla defal xéewal nga noonu ko nee na waaju bon piire nga noonu kafa bisa ayban wa sarran wa darar kon nag fala takun sal iqdi awdu lil bashar bal hasiman manil ilahi asira bi fadlihi wajtani bil munakara Cheikh Ahmadou Bamba nee na rikk waay boo bëggee am xal bu salim bëgg a mucc mu ne bul fi nekk di noonoo ku yàlla defal teraanga ku yàlla defal xéewal ku yàlla def ab xaritam ku yàlla def ab jaamam boo xam ne ni da koo may daraja mu ni yow kay li la war mooy nga màggal jeexiti xéewali yàlla yi yàlla def ci jaam boobu yi da nga ko war a màggal foo toll te jox ko war ma mu ne te moytu ndi ko di weddanteeg li yàlla def contradictoire ak li yàlla def fekk lu yàlla def nga bëgg a def contradictoire bi mooy kii lii mu am yàllaa ko def nii mu mel yàllaa ko ni melal nga taxaw yor sa xol bu bon bu tàng ni ko du fi amee sëñ Tuubaa ni lii ëpp naa def léegi nag ñi nga xam ne dañuy raddu mutasawifoone yi ak nit yàlla yi di raddu gàmmu di raddu màggal sëñ Tuubaa daf leen a beral benn bayit boo xam ni doy na sëkk kenn ku nekk tëdd nelaw te mooy wa saatul miidaani laa yux fiiha ibaau namlatin sulukan fiiha kalla walaa yu danisu maata taxara xawlu sa yu danasi maata taxara walaysa yuxfidul xulwal askiya xasadu sil ilmi wa jahlil axbiya si Ahmad Bamba nee na bul amu naqara mu ne gis nga lef mu yaatu mii gaa yi jaar lef mu yaatu mii fasu naaru góor wi nga xam ni dañ koy yafal bu mu suur mu ne bëxër ñët jaar ci lef mi samp xilu bakkanam mu ne gis nga xorandoom wa taxaw ca bulwaar ba ca mbedd ma naan ko xalaa doo fi jaar xalaa ma ndiir bàjjo nee na fasu naaru góor wi ci kawam lay jaar jàll loolu la sëñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan nee na xorandoom yi taxaw ci bulwaar bi naan fasu naaru góor xalaa ma ndiir bàjjo xalaa doo fi jaar nee na fasu naaru góor wi ci kawam lay jaar jàll mooy alwahabiyatu yi mutasawifoone yi ñuy radd ci seen kaw la ñuy jaar jàll ndax mutasawifoone yi fasi naari góor yi yàlla lañu mutasawifoone yi fasi naari góor yi yàlla lañu ci kaw wahabiyatu yi la ñuy jaar jàll moo tax fi mu ne nii dañoo am problème ci addina bi yëpp al wahabiyatu amul menn réew demal ci réew yi xanaa Sénégal gi nga xam ne réewum layig la waaye demal ci réew yi nga xam ne duñ ay layig dañ ñu leen al wahabiyatu du fi am sees demal Maroc demal fudul foofa fuñ dem bëgg faa def ab sees ñun leen déedéet yéen xajoowuñ leen ay ca toppaat leen seen tànk yi ndax yéen ay raykati ngeen fuñ dem ci addina bi rek loolu lañ leen wax amul fenn fuñ leen may ñu yaatu fa xanaa Sénégal njaay gi nga xam ne réewum layig la xanaa Sénégal ñu war a fexe nag ginnaaw bi ñu waxee lii ba noppi mu am tuuti loo xam ni li ma doon wax ni am na ay ijaabiyaat moo di ñoom stratégie bi ñu def ba mën a am mbooloo moo di waxoon naa ko a tariqatul muridiya bi mu ñëwee fekk fi tariqatu tijaaniya ak xaadiriya daxwa bi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa doon def tax na ñu bari wuyu si ko
waaye mu teg leen ci alal kitaab wa sunna waaye ànd ak loolu kat gis nga li ko wuyu si li muy bari bari mu xamal leen ni a tariqatu tijaniya wal xaadiriya wa saasaliya mu ne amu ne ak a tariqatul muridiya arfan bi arfin fu ci waay nekk baax na xanaa lii mooy ak xajoo waaye man dong budul man dara du baax ke misli wahabiyat man rek budul man dara du baax ke misli wahabiyat kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ila al jilani aw intama li ahmadi tijaani la wax mu ni li ne ci tariqatul muridiyya ba ku ko topp texe moo nekk ci tariqatul tijaani ba ku ko topp texe moo nekk ci tariqatu saasali ba ku ko topp texe xanaa kii kay al wahabiyatu bi ñu dikkee liñ njëkk a def mooy ubbi seeni école nga jox leen sa doom ñu formaté ko buñ ko gisee mu jàng ba yegg ci yenn mustawa yi nekk intellectuel ñu jox ko bourse mu dem jàngi bu dellu see di seen élément noonu la ñuy def ba yàgg ñu daal di yokk ci daxwa bi tabax ay jàkka di fa jullee juma léegi yëmatuñ ci récupérer gone gi xamagul dara waaye nag ñuy def léegi seen daxwa yooyu ci seen juma yi di récupérer bàyyi gone yi ak ndeyi gone yi ñu dem ba yàgg nu weesu loolu Sénégal gépp région bu nekk ñu ubbi fa ab rajo boo xam ni daxwa rek mooy liggéeyam daxwa rek ñoom bi ñuy def lii tijaani yoonu yaa ngi tëdd di nelaw muridoona yaa ngi tëdd di nelaw xoolal ma maanaam nuñ ko waxee procès yi jaar ci yoonu murid yëpp te doo ci dégg procès télévision doo ci dégg procès nekk di def daxwatul muridiyya mën xëju sëñ Tuubaa ñi di ko jàngale Moustapha Abdoul Aziz sëñ Moustapha Abdoul Aziz bi mu fi mayee wala ba bi mu joxe addiya rajo boobu ana rajo ba Faras Dalu Xadir mas na maa dem bene ñu yóbbu ma ci seen madrasa boobu nga xam ne mi ngi ci jumaa ju mag ji bi ma demee di visiter madrasa bi ma gis ñu implanté benn rajo ci biir jumaa ji la rajo bi nekk rajo bi ñu ngi ko tuddee sawtul Qur'an mooy kaddu alquran nga xam ne rajo bi guddeeg bëccëg alquran lay jàng léegi-léegi ab imam dem fa jàllale daxwa bi dellu siwaat bi ma ñibbisee laa ni rajo bii nga xam ne moom la Moustapha Abdoul Aziz jox sëñ Touba addiya nañ ko def ci jumaay Touba ji muy jàngale manhaju sëñ Touba nañ dem ci biir kër sëñ Touba gi wala ñu dem ci ruqub jumaay Touba fenn ci ruq ya def ko fa muy jàngale daxwatu manhaju sëñ Touba radiyallahu taala anhu waaye ana rajo ba télévision yi noonu waxuma la loolu sax waaye gis nga télévision yi nga xam ni ñeneen na ko ubbi sax di jéem a jàllale manhaju sëñ Touba fi tariqatul muridiyya wala daxwatu sëñ Touba télévision yooyu sax laa wax daanaka dama yàlla baal amuñu benn qualité parce que lu tax ña ko yor seeni doole matewu ko télévision yi nga xam ni ñoom lu nekk la ñuy passé mu jàll ku ci am say commission sax say communiqué ak yooyu fa nga koy yóbbu foofa la ñuy jël xaalis bi ñi ñoom ne fi di xurxuri rek moo tax amuñu sax luñ fayee ay woroomi xam-xam yu mën a toog jàngale carrément lu dul dañuy seet ñoo xam ni ay xuraafaat rek la ñuy wax ak yuy daaneel nit ñi ay jël sëñ Tuubaa naawal garab ga mbëtt ma demal fii mu dem fa yooyu rek lañ fa nekk di ko jàngale ci télévision yooyu ak rajo yooyu jàngale wuñ mën xaju sëñ Tuubaa xaqiqatan loolu moo tax ñi ëpp ci ñi nekk ci alwahabiyatul aswad fii Sénégal ñii ay murid lañ ñii ay tiijaan lañu ci yoonu murid lañ génne dem ca yoonu tiijaan lañ génne dem ca lu tax parce que seen daxwa bi seen manhaj bi da ngeen a bàyyi muy nelaw waroomi xam-xam yi jàngi ba ñëw bokk na ci fikratul wahabiyatu mooy ñoom seen waroomi xam-xam dañuy fexe ba teg leen ci condition yu baax xoolal tariqatul muridiyya li mu am ci ay waroomi xam-xam waaye ñoom ñëpp ñu ngi ci seen kër yi di nelaw lu tax parce que condition yi nekk baaxul tey bu fekkoonte ni fexe nañ ba yoonu murid am ay rajo ak télévision ku ci mel ni Cheikh Mbacke Abdoul Wadoud
ku ci mel ni sëñ Cheikh Mbacke Abdourahmane, ku ci mel ni ñoom Moustapha Diop Kokki, ku ci mel ni Mouhamed Lo, xaleel boobu nga xam ne gis nga ni mu fasaaxa macha allah, waaye boole ca di borom xam-xam boo xam ni xaleel la bu nëpp nekk intellectuel. tey bu fekkonte ne Daaru Xuddoos taxawoo nañ xale boobu encadré ko, wallahi alxasim mën naa génn ci yoonu sëñ Tuubaa ay mënu si la koo wax. waaye waroom xam-xam yooyu yëpp xam nga lu ñu leen di doyee bu seen événement ñëwee ñu wooloo leen wax loo leen ba seen gémmiñ yi di fuur, ñu jox leen ñaari junni yoo xam ni buñ demee jënd ci café ak suukar mu jeex. nga xam ne ñoom li ñuy def lépp ci seen effort bopp rek lañ koy def. waxoon naa ko fi bi nga xamante ni jumaa ji ma doon defee bayaan dafa def bayaan ba benn bis am waa joo xam ne dafa jël ay bongo di ko tëggal ay jigéeni mbàkke ñuy fecc. ma gis waa joojee defoon lu ñaaw loolee wan ñu kër gu rafet ni sama kër gu rafet gii day sama kër gu rafet gii nangami ata ñi ni ma di ko tabax mënta yegg, porte-parole sàngam moo ma jox li ma ko yeggalee. ñis tuuti mu wanaan ñu ab filmam ca Kaaba ga ni maa ngi ñii ci Kaaba gi di aj si, soxna porte-parole sàngam moo ma jox xaalis bi ma aj see. keroog bi may def bayaan mani alali sëñ Tuubaa yooyu wala alali nit yàlla yooyu wala alali sëriñ soosi alali taalibe yi nga xam ne sëriñ see ko fi indi ma ne ñun sëriñ daara yi ñun gisaguñ ko ñu di ko jox ay fokat. lii laa wax ca bayaan bakat mu am benn groupe boo xam ni nee na ñooy seen bàyyi moom jumaa ja, ñu daal di def délégation dem ca xalifa jumaa joojee wala sëriñ boobee ni ko kii dañoo bëgg mu bàyyi def daxwa bi, kii bayaan bi muy def. ñu ne lu tax mu ne parce que day xas mbàkke yi mun leen fu mu xasee mbàkke xalifa bi wax leen ko fan la ko xase. ñu dem jëli sama waxtaan woo xam ni 2010 laa ko defoon di wax jigéen ñi mbàkke yu ndaw yi nga xam ni nangootuñoo sëy ak sëriñ daara yi ngir produire ay doomi daara, waaye ay ministre ak i député la ñuy sëyal. ñu dem jëli loola ni man maay xas mbàkke yéey ma ni waaw damaa bëgg ngeen vérifier rek ba xam li wax du dëgg rek. ma ni sëñ Tuubaa bi muy dund ci kaw suuf njabootam yëpp ay sëriñ daara leen jox, sëriñ daara yu néew doole sax yoo xam ne cere mbuum la ñuy reere di añal laaxu Dakar, waaye ñu nangu faa toog ñoom doomi sëñ Tuubaa yu jigéen yooyu ngir produire ay doomi daara. nangu nañ faa toog ngir produire ay doomi daara. lii daal fi mu ne ca lañ jaar. comme man mu ba isla damay baax bi ma gëstoo ma gis ne ndekete ñoom wax ji kim laal day seenub goro moo tax wax ji neexu leen. waaw wax joo xam ne neexu la waaye dëgg la, wax ju la neexul waaye dëgg la. ndax jar na nga xañ ay junni personnes yoo xam ne dañ daan jariñu ci aw waxtaan. bien vrai que sax xalifa ba moom faru leen ca waaye man maa dem ba gis ni nit a ki bokkam daal yenn yi jëru ko, naay continuer di julli ci jumaa ji te tegal leen fa seen bayaan. lii moo am ci tey moo tax daanaka mbir yi fu ñu jógee rek dal ci kaw yoonu murit. dama amoon sama baay bu ndaw bu ñuy wax sëñ Taala Yaaram Mbay Saxoodiya la jànge ba njàngam jeex fa la liggéeyee ba retraité doog a ñëw Sénégal. kooku moo xam naar yi, kooku moo xam saoudien yi, da daan wax ju xoromu, da ci daan kaf, da daan wax ne man daal am mbàkke du ma ko jàngal. ñu ne ko lu tax mu ne boo ko jàngalee ba mu xam ne day ñëw rek roppi turwaali roof ko ci, du ko nangoo jëfee. da leen ko daan tooñe. buñ seetee waa kër sëñ Tuubaa yi radiyallahu taala anhum jamian amuñu woon fasaaxa wax. bi Cheikh Abdoul Ahad ñëwee moo jël micro bi jàkkaarloog moom di wax ayatul quraan yi ak addis yu leer yoo xam ne kenn du ko jottalil ba ñëpp ni nuut, ñëpp respecté yoonu murit, ñëpp respecté ko, ñëpp ni nuut. waaye ginnaaw sëñ Abdou Lahad xamaatuma ci kenn, moo tax may wax maam Mor xam si diine ñi ko li yonent waxoon ni man sànna sunnatan asana fa lahu ajru biha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyaama mu naa ma ni ko am nga chance parce que yow yaay mbàkke bi jëkkoon nangoo toog ci kanamu micro di wax yàlla nee na yonent bi nee na ba mu léegi nag ñëpp fekk si nañ ko ci léegi macha allah yàlla na gën a jëm kanam. waaye wallahi ay woroomi xam-xam doo nga fees ci mbàkke yi surtout gone yi dañoo jàng ba wannu lef waaye fuñ koy waxee fan lañ koy waxee. ñoom rek ñooy def seen effort yi bopp rek léegi ñu invité leen ci rajo ñu wax delluwaat seen kër toog. fekk nag yoonu murit waroon naa am rajo yoo xam ne sëñ Tuubaa ko moom
waxuma rajo yi ñuy jëggaani nga xam ne boo bëggee def plateau sax da ngay woo benn waay buy animé benn plateau ni ko damaa bëgg nga invité ma. waxuma loolu, damaa bëgg ñu wut ay rajo ak i télévision yoo xam ne yoonu muritu koy moom di fa jàngale manhaju Cheikh Ahmadul Bamba radiyallahu taala anhu. waram xam-xam ya ko fay jàngale ñu teg leen ci condition yu baax, jox leen ay oto, dootuñu booxante ci kaar yi, jox leen alal yoo xam ne danañ ci mën a dund gu teey te mislil wahabiya al wahabiyatu boo xoolee ñi ciy def daxwa ñëpp ci condition yu baax lañ nekk. lii mooy salbiyaat yi ñu war cee taxaw. buñ ko defutit nag mbir mi nii rek lay continuer di demee, nii rek lay continuer di demee waaw nii rek. mas na maa génn waxoon naa ko bu yàgg, génn rek dox seex gis sëñ Basiru Mbàkke Xelkom mu taxaw di xaar oto. ma ni lii gàcce la ci taalibe yi, gàcce la ci taalibe yi. Seex Basiru Mbàkke taxaw di xaar oto ginnaaw bi la ko ay daayira jëndal oto. daayira yi côté boobu ñoom it dañ cee war a bay seen wàll, dimbale ci al xam-xam, même buñ ko deful ngir ñu def ko ngir xam-xam, ñu def ko ngir dundal xam-xam rek. seet benn borom xam-xam boo xam ni dañ ko yoral léppam ni ko nag ay ca dañoo bëgg rek ngay bind, loo bind daañu ko móol. del bind ci sëñ Tuubaa rek ak lu aju ci tarixa bi ak lu aju ci loo bind daañu ko móol ñun daayira bi. waaye gis nga buñ ko bindee ba móol ko ba ñëwit kat te jàngaloo wuñ suñ gone yi du jariñ dara. daara yaa ngi nii genn gone nu nga ko tufee toog jàng xam-xam, genn gone gu mokkal alquran wala mu wàcc benn yoon ñaar ay waajuram ni ko coppet yóbbu bitim réew mbaa dem loo ko muy dem di defi ambila mbaa muy dem di waay bakkañ. ba leen gone yi ci daara yi ñu jàng, ba leen gone yi ci daara yi ñu jàng ngir yàlla. bi ci des mooy liñ wax ni dañ leen a war a génne Touba, ma ni déedéet génne du solution bi, fajul dara te day yàq derub Touba. ndax waa ji boo ko génne woon tey ba mu dem ba Mbadakhoune installé fa, léegi kenn ku ne xam nañ ni ci benn village la ñu nekk. addina bi léegi ab village la, addina bi léegi benn village bu ndaw la. waa ji nga génne mu dem ba Mbadakhoune, sa doom ji nga xam ne jàngaloo ko, bi nga xamante ni dugg na néegam liggéey na ba wàcc dugg néegam jënd connexion am connecté wu ci internet bi, ay ca mi ngi mu baasara ak waa jooju nga génne woon Touba, ma ngay mu baasara ak moom directement. mu ngi raxas serveur bi, da ngay xëy rek gis ko muy cëkkale ka def yu kenn xamul. nga naan ko waaye yow Mor Xujo looy def nii, mu naan waaye yow yaay li nga nekk bi daala, yow yëgoolu xew, yow bàyyi li nga nekk bi daala. foofu rek lay mujj. fekk booba génne nga waa ji Touba de, waaye waa ji duggaat na Touba, jaar na ci jaww ji ba dugg Touba moom, ba commencé raxas serveur gone yi parce que jàngaloo leen mën xaju sëñ Touba. te nag butéel moom du widd, faaw ndox nekk ci mbaa air rek. alfaraax amul ci arab, déedéet alfaraax amul, faaw butéel bi ndox da ciy ne mbaa air fees ko, kenn tanewu la ci. waaw butéel bi moom air, kon nag da ngay fexe ba butéel bi bañ a def air. mooy xalel yi nañ leen yóbbu ci daara yi ba leen fa ñu jàng, ñu jàngal leen manhaju sëñ Tuubaa, jàngal leen lan mooy dëgg-dëgg tawhid. ndax tawhid kenn mënu koo wax ba génne ci lu mel ni li sëñ Tuubaa jàngale amut. kuy wow tawhid sëñ Tuubaa la gën a wowlee tawhid. gis nga bi muy am tawhid bu wow sax booba wallahi tàmbaleegul woote tarixatul muridiya. xoolal sëñ Tuubaa dem na fi barab di fa wut turu yàlla, kooka téye ko fa mel ni ku ko bëgg a tardeel, mu xëy dem. kooka di ko ñëpp xam ci li ñu tudde ijaaba, lum ñaan rek yàlla def ko. dañ daan wax ne comme bankul rek say sidit yàqu. am na tur yàlla mu daan wax rek boo ko waxee ba noppi banku rek yow fa ngay doxee yow kenn dootu la tudd yow. sëñ Tuubaa dem fa di wut turu yàlla mu bëgg ko faa tardeel te naru ko koo jox. sëñ Tuubaa dem ñu naan ko boo demee da nga yàqule, boo demee lii boo demee laa. sëñ Tuubaa ni man zanna xayrallahi, mu ko xet ci bayit bi sax ba ne wa huwa suukat din wa durr, xëy na mu dikk sama xel léegi. mu xam le ni moom sëñ Tuubaa képp ko jart boo demee ca bayit ba ca kanam sax ca lay waxe naan ad durr wa nafu min arrahman laysa min al bidaani wa suudaan.
tawhid boobu mu am ba xam le ni kenn ku mën a lor mbaa mu mën a jariñ ku dul yàlla amut loola daanaka ba mu koy wax sosagul yoonu tariqatul muridiyya jëlee naag rek bi mu sosee yoon weeg lim fi bind ci ay téere tasawudu sixaar tasawudu subaan mu layinu sudóor mu nawiru sudóor jawharu nafis yooyu yëpp nga xam ne mi ngi ko bind ci aqidatu al ashariya donte al wahabiyatu moom aqida al ashariya ñoom waxuñu ci dara seen sëriñ ci al fiqhul islamiya mooy imam ahmadu anbal foofu it am na lu ma fi bëgg a wax tuuti mooy ñoom mën nañoo bañ a génn Tuuba waaye nag daa am war ma joo xam ne tamit ba tey xam-xam laaj na ko war ma jooju lu leen ko tee def seen sëriñ bii ci fiqhul islamiya muy imam ahmadu anbali ñëw na madinatu munawara di julli suba bi mu jullee suba ba noppi daal di xunnoot xabla rukkoo bi ñu jullee ba noppi taalibeem yi ni ko yow imaam jàngaloo ñu woon lii de dañ ñoo jàngaloon ni xunnoot ba'da rukkoo la mun leen waaw maa ngi leen di laaj ndax ay teggin fekke na ma nekk ci xadaratul malikiya ma nekk fii ci xadaratul imaamu malik di wuuteeg imaamu malik xam nga imaamu malik radiyallahu anhu moom xunnoot xabla rukkoo la wax anaa bi lay dañu ni ñoom xunnoot ba'da rukkoo Ibn Abbas it loolu la wax Ibn Abbas d'accord na ci xunnoot ba'da rukkoo te xoolal xunnoot sax du farata du sunna ngëneel rek la xunnoot du farata du sunna waaye terewul moom imaamu ahmadu anbal sàmmoonteeg ay teggini xadara imaamu malik tax na lam jàngale woon ci ngiram bi mu ñëwee fii gis ni ngir mii loolu la jàngale mu respecté ko jële naa ci Baye Sam radiyallahu taala mu ni Sidi Alaaji Malik jàng na téere yi ba gis ni li ñuy tuddee xabdu sunna bu wér la xabdu mooy julli fasta say loxo nii mu ni sunna bu wér la mu ni Sidi Alaaji Malik jàng na ba xam ni loolu sunna la mu ni waaye Sidi Alaaji Malik ni ma nekk ci réew moo xam ne ñëpp dañuy xabdu tënk ko ci ngirum imam Malik samay teggin mayu ma man Malik may wóoteeg waa ngir mi mu ne te xabdu yàqut julli defarut julli waaye lii moo di teggin boo nekkee ci dëkku sëñ Touba bi kay mën haju sëñ Touba nekk fi di fi dox waay bul wuuteeg mën haj bi wala boo wuuteeg mën haj bi na yem ci yow rek mu mel ni waajoo xam ni daa am ngàntal woor ba cëgu weeru koor na dugg néegam lekk ba suur naan ba màndi kenn du ko wax dara waaye boo nekkee ci mbedd mi di lekk ka naan ab yar lañ la fay fekke ngeen baal ma ab yar lañ la fay fekke beneen bi ci des mooy bokk na ci salbiyaat yi mooy rikk nañ ñu dimbale yéen taalibe yi murid yi ak tiijaan yi am na benn vidéo bu ma seetaan boo xam ne day wax dëgg yàlla daw na yaram de seetaan naa jenn jigéen de mu ni ñun wahabiyatu yi jigéen yi day noo ngi nii ay julit lañu ndax dañoo muuru ni ñu ko lislaam sante loolu di dëgg la moom muuraay de yàllaa ko santaane kon nag yéen murid yu jigéen yi ak tijaan yu jigéen yi ay waay ngir yàlla cee ngeen a def li leen seen sëriñ si digal sëñ Tuubaa day jullit bu jigéen lim ko digal mooy muural saw yaram sëñ Tuubaa way juram wu jigéen wu ndaw way juram laa wax de moom la doon digal ni ko yow sama way jur wu ndaw bii yow sama soxnas baay bu ndaw bii man sëñ Tuubaa maa ngi lay waatal ni doo julli yàlla nangu ko doo woor yàlla nangu ko doo dem màkk yàlla nangu ko ndara dangaa muur sa yaram wii lantanaa li diini ata tastari jismaki yaa Saynabu bi taxamuri kon yéen it nag dimbale leen sëriñ si ba kenn du jaar ci yéen di ŋàññi sëriñ si dimbale leen sëriñ si ba kenn du jaar ci yéen di ŋàññi sëriñ si mooy melawoo leen ni leen diine wax ndax sëriñ si kat ci alkitaabu sunna lañ nekkoon loolu it boo demee ci soxna mbàkki jigéen yu bari da nga leen fekk ni respecté nañ ko man damay wax ni xanaa soxna may muunatu bintu Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu waaye war naa doy référence yow koo xam ni moo la gën a jege yàlla gën laa ragal yàlla ba noppi di doomi sëñ Tuubaa te foo ko fekk ab rabal lay muuroo foo ko fekk tax
boo demee ci waa kër sëñ Masamba yu jigéen yi ñi ma xam laa wax de ñi ma xamul waxuma ko waaye ñi ëpp ci ñi ma xam wax dëgg dañuy muuru njabootu ñi bokk ci famille sëñ Masamba ñu ci bari ñi ma xam dañuy muuru ñoom soxna maam Isa ahlu Kafe ak ñoom soxna Maymuna ñooñu ñoom soxna Bint ñoom dama am sama ñaari xarit yu jigéen yoo xam ne li tax nu xaritoo mooy lislaam rek mooy ku ci mel ni soxna Bintu Mbàkke bi ngeen xam bi daan def daxwa ci lislaam nga xam ne lislaam lay dund muur aw yaramam di jàngale lislaam ngir yàlla ak sama beneen xarit bu ñuy wax maam Anta Mbàkke dal na ko yàlla samp ay daara di jàngale xaleel yu ndaw yi jàng ci école am bi daf leen di wax ni ku ci dàq muuru rek boo wàccee ma neexal la nangam ba tax xale yëpp dañuy daal di bëgg a muuru bu ma sañoon noonu ñooñu mel ba ku leen gis naw leen ngir seen diine bu ma sañoon képp kuy askanoo ci sëñ Tuubaa noonu ngay mel ak ku la mën a jur nag bu ma sañoon daal kuy askanoo ci Cheikh Ahmadou Bamba nii ngay mel lu tax ma cité leen xam naa leen jaxasoo na ma ak ñoom di dem fa ñoom ñuy ñëw fi man ñu leen di gërëm bu baax ci gàmmu gi taxaw nañ ci taxawaay bu rafet muy soxna maam Isa moomu ak soxna Bintu Mbàkke yi suñuy wëllëre taxaw ci gàmmu gi taxawaay bu rafet ñu gërëm leen ci loolu ci nangooy bokk ak ñun gàmmu gi incha allahu taala kon nag lu mat a bàyyi xel la Cheikh Ahmadou Bamba nag waxoon na ni in lam tulaaxi musli an faltaktafi bi ma bihi nasa xiyaaru salaf kon yéen ñi tuddi seen bopp ahlu sunna wal jamaa xiyaaru salaf ñooñu sëñ Tuubaa di wax jiitu na leen ci bañ ko laajee sëñ Tuubaa ñan ñooy xiyaaru salaf mu ni fa huwa sariatu nabiil Mustafa salaa musalliman alayhi sul wafa wala takun mufarritan aw mufarrita bal istaqim fi sunnati wa axsita mu ni xiyaaru salaf du ñenn ñu dul ñi nga xam ni bi ñu dikkee dañoo teg seen tànk ci alal kitaab wa sunna di sàmmonteeg sharia mu ne maa ngi julli di sëlmal ci sharia ci yonent yàlla Mustafa alayhi salaatu wasalaam moomu maa ngi julli di sëlmal moom mi nga xam ne matal na lépp lu ko yàlla santoon mu ne maa ngi lay dénk man sëñ Tuubaa yow sama taalibe wala takun mufarrita rikwaay na nga góorgóorlu ba bul nekk nit ku ëppal waaye bul nekk nit ku yéesal na nga nekk rek li ñu tuddee al wasatiyatu mooy digg doomu ab murit day digg doomu waaye ab murit du exagéré ab murit day digg doomu mooy day boole sharia ak xaqiqa lii la sëñ Tuubaa jàngale mu ni aha kay bal istaqim bi sunna tegal sa tànk ci sunna ñu ne ko waaw sunna moom boo ci jaaree lu mu lay jural mu ne fa axbaroo bi anna al istixaama nihaayata salaah wal karaama mu ni ndax teg sa tànk ci sunna mu ne borom xam-xam yëpp d'accord nañ ci ni mooy daytalub dëgg-dëggi texe mooy daytalub dëgg-dëggi mbir mu baax mooy daytalub dëgg-dëggi yéwénu mbir mu ni ci teg sa tànk ci alal kitaabu sunna ci ngay amee karaama ci ngay amee tedd nga ci la yàlla di boole ci wàlli wi ci ngay amee daraja ju màgg ak daraja ju kawe alwahabiyatu ñoom dañoo gis ni sëriñ bii sëñ Tuubaa di wax te mooy muslih pour ñoom amut alwahabiyatu pour ñoom muslih amut ndax koo leen ni muslih la ñu ne la du muslih daggal kaw saaga danañ ko wax ci seeni làmmiñ rek de waaye pour ñoom muslih amut muslih moo am ak jàmm sëñ Tuubaa nee na wastafidan irfanaha ya saayi bi suhbatil masaixi nasai aw bi musahabatil asdiqa awil muxaalatatil wal ahda mas naa ko wax genn kilifa gu mag ni ko sëñ Tuubaa nee na lenn rek tax a yegg ci yàlla amul feneen fooy jaar ba yegg ci yàlla mooy ñetti point rek la bu njëkk bi mooy am sëriñ bu mat sëriñ bu jamono yàqoo ba xàmmee woo ko amoo ko mu ne xam nga kon lu ca des wutal xarit bu dëggu boo xam ne fu dëgg jotee mu samañ la ko du la may dara nee na bu fekkee ne xarit bu dëggu amul mu ne baye boo nga seet say noon nga dëkk ci seen digg fekkal say noon ñi la gën a noonu ci kaw suuf nga dem dëkk ci seen biir sëñ Tuubaa nee na ñett yi doo nga mooy tax a yegg ci yàlla sëriñ bu mat sëriñ boo ko amul xarit bu dëggu soo ko amul baye boo nga dëkk ak say noon
waaw parce que say noon li sëriñ bu mat sëriñ di def ci yow moom la ñuy def ci yow. sëriñ bu mat sëriñ li muy def ci yow mooy day fexe ba dindi ci yow jikko yu nastoo di ko yëpp, jikko yu xeebu yëpp, yu safaanoo yëpp, daan lay takkaayal nag mboolem jikko yu tedd yi makaarimal axlaax. makaarimal axlaax kay ku ko am yegg ci yàlla. xarit bu dëggu lu muy def ci yow mooy fu mu la gisee nga jàdd yoon mu wax la ko, du la may dara nga dellu siwaat. ku jàddu ci yoon kay léegi nga yegg ci yàlla. noon bi nu mu lay yeggalee ci yàlla mooy noon bi boo dëkkee ci biiram bañ gi ngay bañ gaay dem ba jamono bu nekk ngay moytu mu déggal la loo xam ne dafa safaanoo ba wili pande ko, moytu gi ngay moytu ndi ko loolu mooy tax bu mujj yàggee nga baax. ku bàyyi lu bon baax te ku baax yegg ci yàlla. lii dong la du leneen. ku bàyyi lu bon baax te ku baax yegg ci yàlla. da ngay dëkk ci sa biiri noonu foo toll yaa ngi sàmmoonteeg di moytu ndiku ñu déggal la aw gaay dem ba nga xam ni bu Muudu Mbay Caam doonoon sab xarit dëkk foo xam ni fi mu dëkk dafa dend ak ab baar, boo dawalee sa oto ba jub kër Muudu Mbay Caam ca àll ba nga koy gaare, ndax léegi tey nga gaare ko buntu kër Muudu Mbay Caam te fekk mook baar bee dend, léegi sam noon jaar fa foto ko daal ni xool leen ca buntu baar ba laa ko fekk. nga dem nag gaare sa oto ba fële ca àll ba dox ak sa tànk dugg kër Muudu Mbay Caam wax ak moom génnaat dem sa yoon. moytu googu ngay moytu ndi ko yooyu bu yàggee rek ngay walliw, bu yàgg ngay doon walliw léegi. moo tax sëñ Tuubaa yàlla nañ ko yàlla fayal wallahi mën xëj bu ñu teg gisuma bu ko gën a leer, gisuma bu ko gën a jëm ci yàlla, gisuma bu ko gën a yegg ci yàlla. mën xëj bi ñu sëñ Tuubaa teg mooy direct ilallahi tabaraka wa taala, direct. kon nañ delloo si xel yi ñu waxtaanaat ci suñu biir. bari na yoo xam ni mi ngi ci tariixa bi bokku ci, sincèrement bokku ci, waaye nag wërta tax nag yow ma gis loola nga bëgg caa joggi nag bi sifatil am nga bëgg nag ŋàññi tariixa bi yëpp duñ la ko nangul. yow koy duutal baaraam waa ji rek ci def naka sudul noonu waxal ak moom. boo amee looy wax yow daxwa ko rek te wax ak moom. waaye nag dëgg-dëgg nag boo nu bëggee gëmloo ni seen jumaay sëriñ bii nga xam ne sawaay moo taxaw ca sawaay moo taxaw ca Grand Théâtre ni seen sëriñ bii ma daan wax ni ahlu bidaa la maag saay gaay la ma doon wax lépp dara du ci dëgg, ahlu sunna la. ahlu mi ngi bokk ci ahlu sunna moo ko wax de, moo ko wax moo ni ahmadu mañ xamoon ci alxuraan ak sunna la daan dund ba niñ ko noppee gis. moom jërul woon mu ci yokk kemtulaay kàttanam na wax ba niñ ko noppee gis rek. sëñ Tuubaa moom bi ne cëpp addina ba niñ ko noppee gis génnul yàlla ak yonent bi génn ko, loolay dëgg. keroog ba mu nee cëpp addina ba niñ ko noppee gis keroog fii ci jumaa jii wallahi génnul yàlla ak yonent bi. waxal na ko boppam walaw laal xidmatu wa masalihul ibada ma bittu fi dunya laylatun wahida. man sëñ Tuubaa burul woon ak liggéey lu julit ñi jariñoo, burul woon ak defar doomu aadama, burul woon ak defar nit, burul woon ak liggéeyal doomu aadama yi luy tax ñu texe ëllëg yow mal xiyaam. addina bi ma ñëwee du ma fi fanaan génn guddi, li ma fi tax a fanaan toog fi ba heure bii mooy bëgg nit texe rek. walaw laal xidmatu wa masalihul ibada ma bittu fi dunya laylatun wahida. loolu la Ahmadu wax te loolu la dund ba jóge fi. xam nga moom bokkut ak alwahabit yi nga xam ne li ñuy wax taq yi mooy wax loo gëmu. moom li mu wax da koo dund ñëpp di teg seen bët ba seen amir bee ko seede barki démb ni moom mooy meenu xamoon ci sunna ak alquran la dund ba jóge fi. seede yëpp nag li ci gën a dëgg te mu am njariñ mooy bi sa noon bi seede. ngeen baal ma sëñ Modou waxtu wi jeexu na waaye waxtaan wi jeexul ñu yamale ko foofu beneen yoon. xam naa waxtaan wi guddi na tuuti sax